nuyu naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan wax la li xew ci réew maskano sunu gaal gi yëgle kaay gi ne te cité Djily Mbaye Yoff lanu fa nemmeeku de moom yéeme te doy waar yëgle kaay gi ne ma scandale sexuel wópp daw waay ku defati njombe aw ay wi kay kenn xamul lii lu mu doon benn responsable daayira moom ci jëmi boppam moom la ñu accusé de moom la ñuy toppee viol wóppalew ak li nga xamante ni moom moo di acte contre nature yëgle kaay gi ne moom kay ñeenti nit la jot a gita ngaasal ubbil yéene kaay gi am ca genn jigéen koo xamante ne am na lu tolloo ñaar fukki at ak benn ak fanweeri at ak benn yëglekaay gi ne mu nekk mbir mu yéeme te doy waar moom kay fii la bët yem wëlbati le quotidien yëglekaay yem ci coowul ki nga xamante ne moo di borom ñaari tur ya kañ ko doon jiiñ ca fa nga xam ne moo di ca Kaolack ndangaan yëglekaay gi ne suul ko ba noppi sulli daal di diri taal yëglekaay gi ne ña ko def ñoo ngi leen di ngoy wenn le quotidien yëglekaay ni ci ñàkk sulli diri taal kay ubbil yéenekaay fi toll ni tembe jàppes nanu ci yóbbu sous mandat dépôt lu toll juróomi nit enquête yëglekaay ni ma anakan moo taal ni ub Cheikh Fall mi moom la ñuy wër ba néga ni l'indépendant yëglekaay ni ma moo ne am na fukki nit ak ñaar yoo xamante ne jot nañ leen ci yóbbu sous mandat de dépôt ndax dossier bi la des ko criminalisé grand place yëglekaay ni ma moom koy fukki nit ak ñett ya nga xamante ne ñoom la ñu joto ngay am na ca kenn koo xamante ne mooy chef de quartier ndangaan moo nu defeere ko wëlbati ko waaxu ndara mi ko waaxu wuti si du quotidien yëglekaay mu indil ma Duudu Ndiir ma ne ko moom mu ne ma moo jiite woon Sénat fi mu toll nii tembe de xuma kan waaye doonatul moom moo koy jiite yëglekaay gi ni ma tekk na ay ndomba tànkam fi mu toll nii ndomba ganu ko takkaloon ca tànk ba kanu ko takkal kooku Abdoulaye Sylla lay wuyoo mooy njiital Sénat lu bees li enquête yëglekaay ni ma ci jamono ji nga xamante ne ku ne xam na ni liste électorale yi ci jëmi boppam bi coo beeg mbaaloo bi da ciy bari xëccoo bi controversé yi ki nooy wax nii kee jëm ne ci jamono jooju laa la wax de ci la njiitu réew président Macky Sall daal di déjëti ka nga xamante ni moom moo nekkoon ca Sénat jiite ko coow lu métti li am ci diggante fiche électorale Ousmane Sonko yi réintégration beeg duñu koy réintégré lu ci am ba des daal fi mu toll nii tembe Duudu Ndiir moom jóge na fa ka jël moo di Abdoulaye Sylla ndax moom Duudu Ndiir daana lànkoon ba bañ laa wax Thierno Bocoum ni président Macky Sall nag daa intervenir ci processus électoral bi nu mu ko neexee lu ci am ba des daal Cour suprême moom dina tranché ni ki le 17 novembre gi nu jëm Les Échos yëgle kaay ni ma njiitu président Macky Sall viré na équipe boo xamante ni seen mandat expiré na depuis 30 mois ci ginnaaw lu ci am ba des daal équipe bu bees bi Abdoulaye Sylla ku fa séenee doxal moo ko war a piloté Le Quotidien yëgle kaay ni ma may ma ñëw ci wax ji xanaa xamu ni ñi def nañ 14 ans de mandat moom Duudu Ndiir mi def na ko de fi mu toll ni tembe nag ko remplacé moo di Abdoulaye Sylla njiitu président Macky Sall changé na fichier Vox Populi yëgle kaay ni ma lu toll ci 24 heures ginnaaw moom ba mu bindee ab lettre laa la wax daal di ko jox waa DEJ ngir rek ñu joxe fii su parrainage Ousmane Sonko yi calan ko daal di nag ni ko kaay yow jugal Vox Populi yëgle kaay ni ma débbulo na nañ ko commission électorale nationale autonomie maanaam Sénat ka fa nekkoon jële nañ ko fa muy Duudu Ndiir l'observateur ko xamle xoolal ma lii yor yëgle kaay ko waxale moom mi nga xamante ni fi mu toll nii tembe am na 1 an d'existence 1 an d'endurance fa séene ëpp sonde la mu njëkk moom yor yëgle kaay digg bëccëg gi ma nga naa ma Macky change d'arbitre ci plein jeu électoral fi mu toll nii tembe ku ne xam na ni ci jeu électoral dëgg les ne mu daal di changer arbitre ba as yëglekaay ni ma Sénat kay daa mel ni da koo raxas ba mu set 12 nouveaux membres la fa nommé bés bi le jour yëglekaay ñëw dëggal ni ma moo tous viré ñépp la nu dàq ci nu fa kenn laa wax bés bi le jour bind Macky et le bras de fer Macky ak coow li nekk ci diggante Sénat direction générale des élections Abdoulaye Sylla yow fi nga yëgsee doy na waar de patate show dëgg la ñu nemmeeku ci fiis yi ñuy coow ak mi coo ko mbàlloo ci parrainage Ousmane Sonko yi dina ci jot ak du ci jot yow Abdoulaye Sylla nga ñëw yor dina tardé les fi yëglekaay ni ma ci élection présidentielle yi nu jëm lu ci am ba des daal Amadou Ba mooy le candidat gâté candidat bi nga xamante ni fi mu toll nii tembe mi ngi mbéexeexal ne ci jàmmam ak salaamam ci jamono ji nga xamante ni ña ngay bloqué que neutraliser ñi ci des réew mi quotidien yëglekaay ni ma waxal ci li ma la wax laa wax may ma sama wàll ci wax ji ma ni ko loo wax mu ni ma Macky dégoom Duudu Ndiir Direct News yëglekaay ni ma lu ci am ba des daal moo di mobilisation bu fatatara du moom ngay wër bu exceptionnel laa lay wax ni moom la mairesse de Ndiaga Ñaaw daal di jox ka nga xamante ni moom moo di PM mani ci tournée économique bi nga xamante ni moom lay amal moom Amadou Ba ci yëglekaay gi ne waaw Direct News digée na ba digée ci lu jëm ci wàllum santé bi ab centre de santé yëglekaay gi ni ma renforcement de la carte scolaire mu ni mu yemu fa de ay bourse familiale digée na ko fa digée fa ab estat yëglekaay gi ne ak accès universel ci lu jëm ci wàllum ndox ak courant turbine yëglekaay ni ma ki nga xamante ni moo gën a fës ci lu jëm ci wàllum parrainage yi kooka kay kenn deetu ko naataable ci réew maskano sunu gaal kooka Bougane Gueye Dany lay wuyoo xoolal ma lii rek yëglekaay gi ne 9756 parrain moom la ñu jox Bougane de fa nga xamante ni moo di waa Kaffrine yëglekaay gi ne ñoom nag ginnaaw loolu lancé nañu opération 2P turbine yëglekaay ni ma ak lu mën a xew kaay ñu dem de l'intim combat la combat bu doy waar bi fas yéene am ci laas xam nga kañ lañ koy joué ma ne ko kañ mu ne ma le 17 novembre gi nu jëm ci rajab Sonko bi ci liste électorale yi lée ku wax lii wax lële nanu wax ci wàllum jàggiruur gi combat royal yëglekaay gi ne ma Modou Lo ak Ama Baldé anakan moo war a doon roi des arènes ndax Modou Lo day wéyal wala Ama da koy nangu Walf Fadjri quotidien yëglekaay ni ma choc royal force ak faiblesse su ñaari ndaanaan yi fi mu toll
toll ni tembe de spécialiste yi ña ngi cay wax ak def ay analyse du quotidien yëgle kaay ni ma mortel combat bu dara neex bu romb neex laa la wax combat ku doon dëgg la Modou Lo Ama Baldé ni ki dimanche gii nu jëm suba les ko yëgle kaay ni ma le choc de tous les risques pour la couronne xanaa xamoo ne siège tribune découverte yee sax des koo dindi lépp lu jëm ci wàllum plan de circulation ak sécurité moom def nañ ko fa ba mu doy dispositif sécurité énorme la ñu teg en place choc Modou Lo Ama Baldé Dakar retient son souffle moom la quotidien xamle source a yëgle kaay ni ma kaay moo wax la nag xam nga kan moo am liggéey docteur Ardo dëgg moo am liggéey ndax combat bi ñoom ñaar ñëpp ay xeexkat la ñu ma naaw bés bi le jour yëgle kaay ni ma seen daja dara waralu ko lu dul roi des arènes yëgle kaay jàggi ruur gi sunu lamb mi nga xamante ne moo ci daal di wax booba ak nëgëni sunu lamb yëgle kaay ni ma Ama Baldé Modou Lo ce dimanche ñoom ñaar daal lu mën a am daañ ni rinkum daje Ama Baldé 16h45 lañ ko woo ca tribune A Modou Lo ñu woo ko 17h0 ca tribune B juróom-ñetti roi yi depuis 1960 waajal Tafa Gueye ne nañu xaar combat bu neex ba jégg dayo lu ma la ci mën a xamal daal combat bi combat njar ndéem dëgg la waaw enquête yëgle kaay def liggéey bu yaatoo yaatu ci lu jëm ci wàllum li ñuy dund ci réew mi askanu sunu gaal ma nga naan les sénégalais consomment trop de sel li ñuy lekk ci xorom moo bari ëpp law ndax ceeb yi sëy latiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càggeen jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax dellu itam jox leen seen wàcc waay kontaan leen mbokk yi fu ngeen mën a nekk biir réew bitim réew ak fu mën di doon dañ leen fay fekk ni leen jàbb loxo kontaan leen bégge leen bay mbéxeexal comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk fàttali leen aussi ni leen doole jën ndox la waaye ñun nag sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la kon nag jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ñu kontaane leen bégge leen di leen wax ni café gaa ngi noonu naan ba simb leexu tey nag ñi may njëkk a xelil mooy waa FIFA waa FIFA sama gaañi ñoom daal laay njëkk a xelil kaas yi ni leen naan leen xanaa bég ngeen nag waaye maa la wax lii sama gaañi bëgg naa képp ku may bàyyi xel di kontaan ci waa Gossas yëpp di kontaan ci waa Pirum Ndëri waa Kaolack Ndangaan Sédhiou Matam ba ci Kicoor waa Gossas maa ngi leen di jaajëfal di leen kontaane di leen wax ni doole jën ndox la waaye sama doole yéen la Modou Lo ak Ama Baldé du yëngeen ko daa waay combat bi combat am njaar ndéem la dëgg la waaye li ñuy ñaan mooy nanu ko def ci fair play soppe yi fan si amul raak amul xeex amul xiiroo amul ŋaayoo après combat amul këfaatu amul sëccëtu amul dara waaxu ñibbi toog réglé xoolal kii di ma wokk naa ba waxal ci njiital daayira bi li mu def lu sama yoon yow mu ne tegam tabb nañ la def la ca Yoof segam yow tabb nañ la def la njiitul daayira ni la yaay jiite daayira bi yaay responsable daayira bi yaay doxal ngay xullee di ñàkk fayda ñàkk gëm yàlla ñàkk xam sa bopp ba def loo xamante ni yow waa daayira bi dañ koy gis ak a xam loolu yow la concerné man sama yoon niwu ci am njiital daayira nga njiital daayira war ngaa jomba saxa waxtaan mbaa ngay cokkaasanteeg ay nit ba ay ñu lay jiñ ay yool ak ay ñàkk fayda ay acte contre nature yooyu ci njiital daayira ab daayira ñun la yaay jiite daayira bi waaye yow di sama xol bi jeex na ci tàkk bàjjen xujja Serigne Abdou Salam Sarr maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal sama xarit borom bës bi Maguette Touré Maguette Cissé madame Touré benn la rek Ardo ana nga ana daba bëgg naa ñoom Cheikh Fall sama gaay yëpp bëgg naa leen waaw ñu commenté xoolal kii di ma wokk naa ma tuddal ñu commenté waaye nag mënut a ñàkk ma nuyu waa Mboro TV sama gaañi maa ngi leen di bëggee congaan ñoom bëgg sama yaay Lika sama yaay Aïcha sama yaay Koné boo yore ay yaay booy ay ñoom yaay Maladook ñoom ñëpp da nga leen di jaajëfal ay son astu Dramé sama yaay la Jibril ñaa moom laa fekk ca kaw de sama waa ji ma nga ca kaw nee na ma jàmm ak sutura maa ngi koy biggee borom ñaari galon yi di biggee bu baax a baax a baax Mamadou Diouf di biggee bu baax a baax a baax a baax képp ku nuy teewlu El Hadji Ba également di biggee Issa Dangoura maa ngi koy biggee bu baax a baax Poulo sama xarit la sama nit la ku baax la ci man Poulo amal jàmm El Hadji Sakho maa ngi koy jaajëfal Habib Faye maa ngi koy biggee di biggee Papa Diop maa ngi nuyu itam bu baax a baax Cheikh Omar Diop ginnaaw Cheikh Omar Diop maa ngi bëggee bu baax a baax Cheikh Bamba Ñing maa ngi koy bëggee bu baax a baax borom Gossas kafe gi da nga ci simbaleexu Lahat Diop maa ngi koy bëggee bu baax a baax Keba Dia maa ngi bëggee Abdou Kane di bëggee bu baax a baax Sam Seck di bëggee Mia Diouf également Abdou Diagne maa ngi bëggee bu baax a baax Fatoumata Bintu Diallo sama yaay Soudrame maa ngi koy wax léegi Omar Diallo ba tey ci ñu commentaire de ca loo kii na Diagne bëggub ceeb maa ngi bëggee Moustapha
Fall sama grand frère maa ngi koy biggee bu baax a baax di ko jox wàcc waayam Dame Kunta di biggee Baye Modou Yadd di biggee bu baax a baax Sam Seck maa ngi biggee Mor Seck mu ngi nii Cissé Xuray Cissé maa ngi koy biggee bu baax a baax waaye yow nam naa la mbaa yaa ngi ci jàmm ji bi baa ngi nii maa ngi koy biggee bu baax a baax di biggee Cheikh Thiam biggee naa bu baax a baax képp ku may teewlu Ibrahima Sy maa ngi lay nuyu di biggee Binta Sarr sama xarit la di biggee Dame Kunta itam Idrissa Ndiaye maa ngi koy nuyu Cheikh Soare maa ngi koy nuyu waaw yow xuree si nag yow siis yow mi sant Cissé yow ñaari yoon nga commenté bëgg ma tudd sow tuddaat ko affaire u Kéba Dia yooyu mooy lan ak affaire u Dame Kunta yooyu bëgg naa la kontaane la jox la sa wàccuwaay di la jox dig daje di jox ñëpp dig daje suba jàmm ak salaam mooy dàq yàlla na nu yàlla defal jàmm ak salaam defal ko bépp julit yàlla na nu yàlla saxal ci ndam saxal ci bépp julit defal nu tawféex ak taysiir làq ñu fa yàq yëgul ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf